bàyyi ko ma dem sama kër xam nga kii. yaay kii yow mais yaa sama kër bi nii. waaw dama doon suyee ñoom. yaay kenn du moom. waaw yaay. siyaar naa la. maa lay siyaar. yaay brokat moom daal nga def grand boobu. waa grand bu rëy laa sol. macha allah yaay kontaan nañ fekk la fi nga xamante ne tey moo di Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose nag du ñu wax Sénégal te yow Soda Mama doo wax ci moom lan nga ma mën a wax tey ci moom. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àddina bi salaamaaleykum géer ñi ak géwél yi wax ci moom jafewul ndax bi mu juddoo ci ngéwél màgg ci ngéwél yaru ci ngéwél lam fi fekk jàng na ko ba man ko te ku mu am jox na la cër ci moom laa gis mag moo xam ne bu la soxlaa ak bu la soxlawul fu mu la fekk da lay nuyoo ñaari loxo soo ànd ak moom tukki moo gën ci man boo dajee moom màkk moo gën ci nun fa mu nekk nag yàlla day wone li tax bu ñu taxawee gis takk ndeeram moom màndarga dafa am baax gi mu baax moo tax yàlla faye ko lii tey ñi dee bari na waaye ñi am grand théâtre soirée ñu leen defal hommage bariwul Talla Bakar Koddu ma noppi nag mu am nag soxnaam boo xam ne sama xarit la ndey ñaare Ida Mbay Demba Xooy Mbay Demba Latti Mbay Demba Yaabooy Mbay Demba ñi la yaay caba Xooy Mbay man rek baayam daanu jatti man sama xarit la sama doomu ndey la sama waxtandoo la moo ma invité fii moo tax ma daal di ñëw fii may nuyu ñoom Safi Mbuub ak xale yeeg ñoom Coumba Rose ak ñëpp buntu baa ngi fees der ñëpp puuxate bëgg a dugg ndax du Njaay Roos ku baax ku am diine ku am Pastef ku bëgg njaboot ku sell ta set ànd na ma ak moom fu ne Abdou Diouf dugal nañ ci avion ñu tukki ba tay joué ko Abdoulaye Wade noonu tabarkàlla macha allah Macky Sall mu baax mii noonu du Njaay daal fa mu nekk yàlla ko gënal fii waaye xale yi mu jàngal rek ñi mu jàngal rek bu ko te yàlla fayee ca loolee dootul am sax dara lu muy wax. macha allah yaay jamono ji nag musique bi dafa xaw a doy waar. waaw ëpp ci jigéen ñi am na maire yu naan xale jigéen ñi woyatuñu dañuy woy di gaaral ndaxte Aïda Samb dafa génnee dalinkoor di jeeg bu baax bi Titi génnee ku ma nopp sa jëkkër benn jeeg du nelaw yéen seen jamono daan ngeen woy yooyu. waaw yooyu yëpp éducation la. éducation wax jéeg bi sëy si ci kër gi te ñëw baaxul bu ko déggee dina rectifié wu jéeg bi ñëw ci kër gi baax bu ko déggee dina góorgóorlu wooyu Aïda Samb daf may daaneel waaw koo ay laay la day woy fond day woy xol dënn lay woy waaye nag war naa mën a nekk soo gi diggee gën diggee sàmm balat kuréel saa sugu paate sàmm la gaañu leen bu xoolee Ali Bata xool Samba Jabare xool Ëmma Njaay Samb jekk ko daal di mën a woy waaw Aïda day woy loolu tax woyam daf may daane waaw xale yi jàmbaar la ko wax loolu ko Titi nag moom mën ma ko critiquer dama ko bëgg woyu géwél lay woy de day woy mbaar boppam njolli boppam ba noppi nag xam nga tatafu ci woy mooy la xamoo ko soo nee der ndefet na ngay dem nga woy ba noppi bàyyi xelam gi aw nga topp ko waaw nga topp ko boo demee ba muy jeex nga nooy jël loolu mooy tatafu man dama màggat man wooye ma bàyyi man warutuma yéen nag dama kontaan ci yéen ndax yéen sans yéen média bi du dem ngeen màgg nag di doomi réew mi di sunu deret di sunuy sët di sunuy doom ngeen wëlbatiku ñëw nag jàng métier mi ay tubaab a ko daan def si ay tubaab ñoo daan ñëw di def lii tubaab a daan def lii ànd ak olof su ma nee salaamaaleykum mu ne ma lu mu wax kooku làpp togg ko kooku làpp togg kon yéen lii ngeen di def maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd di félicité nag ana Alaaji Bamba Fall dem naa ca Bamba
ana Alaaji Bamba Fall yaa tax ma dëgg interview bi loolu neex na jàng ko loolu neex na monsieur le maire ñu ngi lay ziar bu baax a baax alhamdulilah jàng ko nit du nax boppam yàlla dafa am lu mu la defal ci réew mi waaye avant muy ñëw nga juddoo ci màgg ci yaru ci Bamba nan ko doo dafa yaru amul fenn doo fi too da ngaa yaru amul fenn da ngaa booy lépp a yar loolu laa la wax man géwél maa ci ba nag gën a bari kessa dama tamit ak deuxième rek nga monsieur le maire mën nañ am ñaari kàddu rek monsieur le maire mon frère. Mouhamadou Mansour. Mouhamadou Mansour naa def. maa ngi dem ziar. bëggoon xam rek macha allah tey la moo waraloon tey teewaay bi. de la République du Sénégal monsieur le maire Bamba Fall tey yaa ngi ñëw suñu sargal suñu papa ji suñu xarit bi tey nag loo ciy wax ban kaddu ak ban mbégte nga ci am gannaaw sa teewaay. je pense que sunu présence du surprise sunu absence moo waroon nekk surprise ndaxte li nga xam ne da nga cee bokk te àdduna boole woo ci sa bopp yàlla moo la ci boole ak ni mbir mi tëddee ndaxte munoo wax ku mel ni Doudou Ndiaye Coumba Rose te génne ko ci Médina mënul nekk te boo gisee adjoint au maire yëpp ànd ak man ba bis bi muy làqu dafa takk bandu Médina di conseiller municipal di président commission culturelle mairie Médina en tant qu'élu centenaire Médina bi mu ñëw dëggal boppam wane boppam donc moo tax sax bis bi mu génnee àdduna yéen a ngi fàttali ko corbillard yi dañ ko doon njëkkante bu HLM ak bu Médina donc loolu bu amee te ñu koy sargal te li ñu koy defal Médina njëkk ci tuddee ko rond point bi nekk buntu RTS te ko xam cosaanu këram xam ne fi RTS nekkoon la nekkoon kon boobu lañ naan foofu lañ doon woy fax donc loolu moo tax tey Médina yebal délégation bi ni tey vraiment nañu ñëw lépp lu tax ci Doudou Ndiaye Coumba ñu taxawal ko wane ni tamit doomu Médina la njabootu Médina la ñu. monsieur le maire Bamba Fall tey tamit guddi gi gis nañu ci tamit son excellence président de la République du Sénégal jàpp ci en 100% ministre de la culture tamit mi ngi ñëw yow tamit nga teew bon nag excellent loo ciy wax. non mais je pense que président rendre ko hommage la mën def parce que doomi réew mi bu fekkee ne am na ñoo xam ne nii ba bitim réew dañ leen a ràññee gën leen a xam sax yenn autorités yi du Ndiaye ci la bokkoon fexe na ba liggéeyal na Sénégal ba fu ñu ko tudd Sénégal donc kooku ndamu Sénégal gépp la. macha allah monsieur le maire amoon naa benn question si vous me le permettez tey yow yaa ngi Médina ñun ñoo ngi Médina fële ci place de l'Obélisque xawoon na yëngu tuuti ci li nga xamante ne moo di marche bi lan mooy waral lu ci ëpp lu ñu gis sa teewaay ci genre manifestation yooyu. temps yi sëriñ laa moo tax.